indépendance wala amul indépendance parce que nu procès bi dooree am nañ yaakaar ci waxu Bah Diakhaté maintenant nag puisque le procès suit son cours bon mënuñu ci wax dara maintenant ba ñu gisee lu ñuy gis dañu génn mais on a vu de la provocation venant des personnes extérieures ñëw fekk ay nit yu taxaw ñu saaga ndey Bah Diakhaté les jeunes ils sont très remontés réaction am maintenant nag les gendarmes ont demandé de libérer maintenant nous n'allons pas dire que lii moo xew suñu réew mais les gens vont savoir que notre liberté de soutenir une personne a été bafouée c'est ça la réalité notre liberté de soutenir Bah Diakhaté a été bafouée maintenant nag puisque ça a été bafoué amuñu lu dul dénoncer ce comportement là parce que lii moo xew Sénégal boo xamante ni amul liberté te ñi yor ñi yor nguur gi bii dañ doon xeex la liberté ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi dañ doon xeex loolu aujourd'hui on a vu que ce sont les mêmes comportements qui se passent dans ce pays là et c'est vraiment dommage mais daal lii la ñu bëgg a wax mooy ñun amuñu lu ñuy tiit dañ ñoo génn nañ tranquillement ñëw toog mais nous ce que nous réclamons et nous l'avons toujours réclamé parce que nous pensons que Bah Diakhaté n'a absolument rien fait donc nous demandons et jusqu'à présent nous pensons qu'il sera libéré parce qu'un otage on le libère et nous considérons Bah Diakhaté comme un otage donc loolu moo xewoon ci biir moo tax nga gis nit ñëpp mbooloo bi yëpp génn ci biti donc puisque nous sommes des républicains et nous sommes disciplinés duñu sàddi xeer duñu taal pëna duñu def leneen parce que am na ay doomu aadama yoo xamante ni bëgg nañ profiter sur cette situation là pour déstabiliser le pays am na ci ñoo xamante ni bëgg nañ profiter sur la situation de Bah Diakhaté pour déstabiliser le pays Sénégal parce que loolu lañu tàmm profiter ci situation nit pour taal réew bi ñun nag duñu taal réew parce que li ñu nar a yàq président Macky Sall moo ko defar li ñu nar a taal président Macky Sall moo koy defar ñun bokkuñu ci ñi nga xam ni dañuy taal réew wala dañuy taal pëna dañoo yaru dañoo ànd ak yar mais nag suñu yar dafa am fu mu lem dafa am fu mu yem fi mu yem nag mooy ñu bàyyi Bah Diakhaté mu ñibbi suñ ko bàyyiwul tey lu ñu gis suba ñoom la. Ce que nous allons faire nous n'allons pas le dire ça c'est clair li ñu nar a def duñ ko wax mais tout ce que nous savons nous battre et nous savons comment nous battre avec les moyens que nous avons mais daal li ma xam mooy dañ leen di junj rek Dakar naaf moom xam naa ni préférence nationale amatu fa nangu nañ ko ci keneen jox ko ab tubaab maintenant nag du loolu lañ ñu jaayoon ma junj leen rek sànni leen.